déggal ma lii rek ah bon loolu tamit ah ëpp na loolu du yoon de hii ba pare teg ci kurpañ ko ci biir mais kii assassin la yow nan nga mën a yoree jabar di ko dóor ku dégg bëccëg suba ngoon li ñuy def jigéen ñi ëpp na de président war na see wax nag asalaamualeykum laaju suluxu waaleykum salaam wa rahmatullah xaali mon ami bàyyi nga ma de mukk ci àdduna man yaay sama doomu ndey bi yaa ngi sa rajo bi rek looy déglu waaye xanaa gos bu soxor bi moom de jabar ji la weq ci biir laaju suluxu li ëpp na de jot na nag président wax ci vulgarisation bi ñuy def xale yi jigéen ñi de xaali nga ni lan vulgarisation faite aux femmes mais xaali kenn du wax vulgarisation faite aux femmes violation faite aux femmes la ñuy wax xaali violation faite aux femmes la ñuy wax xaali maxalla jàngal nga bañ ba ñuy nekk xale ku mënoon daw jàng nga xaali waay yaa ma dàqoon daw jàng foofu waay mais en parlant de femme xaali man sama xel fan yi dafa am ci lu mu nekk de mba jàmm la ak salaam waaw xaali jàmm ak salaam fan yi moom sama xel dafa nekk ci deuxième femme waaw ñaareel gis naa benn xale boo xam ne moom jàpp naa coppateem lool sax mamita la tudd ñaareel alaaji suluxu mais waxal ndànk xaali ndumbe mu ngi ci biir mu ngi ci waañ bi de li ngay wax mbañ me nga ko waaw je suis musulman j'ai droit à 4 femmes non bu baax sax soxna ndumbe awa buuru këram kaay fii waa xaali mi lu muy def nii da nga bëgg a tas sama kër waa bàyyi ma dindi sa loxo noppi naa soxna ndumbe su loxo nee na dafa bëgg a takk ñaareel xaali mais xanaa da nga xeeñ ci lu bon yow sama sëy nga bëgg a tas xaali xoolal dama lay kurpañ de dama lay kur pied de yëfu defee yi mooy yan